jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy bàyyi xel ci Khombole TV Khombole officiel ñoo ngi ba tey rek fi nga xam ne mooy ko sëñ Mbacké Madina ku wax fii nag wax wàllu wér-gu-yaram muy consultation yi nga xam dañ ciy ànd ak centre de santé Fiacoli bu Khombole sëñ Birane ñu bàyyi la rek nga présenté waat en tant que chef d'équipe fii ci stand bi nga xam moom ngeen def ci kër sëñ Mbacké Madina ngir bisu gàmm gi asalaamaaleykum nga dellu si waat ci tur beeg sant beeg ndomba tànk bi nga yor. asalaamaaleykum ma leen di sant di leen gërëm Khombole Link ñu ko faral di defee bu événement amee mu couvrir ko yoon ñu ngi ci gàmmu gi ñëw ko sëñ Mbacké Madina di ko ziar ci bis bi sëñ Ibra Ñaamar ñu nag ñoo jógee hôpitalu Khombole war a def couverture médicale fii man maa ngi tudd Birane Diaw bokk équipe cadre Khombole yore laboratoire bi ànd ak ay éléments yoo xam te ni mën nañu 5 booy xool ñu assurer couverture médicale bi ñenn ñi ñu ngi ci côté consultation yi ñenn ñi ñu ngi ci côté joxe garab yi ñu organiser ko de telle sorte que niñ fiy doxalee daal danañ ko commencé ci bëccëg gi dem ba ci guddi gi di wax ne képp koo xamante ni dangaa ñëw ci gàmmu gi am ay jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram boo agsee fii ñu xool ci nu ñu koy seetee ci wàllu consultation bu aajowee ay joxe ay garab tamit ñu jox la garab di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne ñu ngi nuyu sëñ Ibra Ñaamar mi nga xamante ni moo fi woote gàmmu gi ñëpp ñu teew fi di nuyu yeneen kilifa diine yi nga xamante ni ñu ngi ci gox bi yëpp di nuyu autorité sanitaire yi jiital ci docteur Matar Ndiaye mi nga xam ne ni moo ñu fi yebal ndax bu fekkoon ne amul équipe bu mu yebal fii tamit xam naa affaire yi dana sooxe moom it ñu koy sant di ko gërëm di sant équipe bi ñu àndal nga xamante ni at mu jot dañ fi teew chaque fois nag balaa ñuy tàmbali dañuy dem ci sëñ bi xam naa ñaan gi mu ci jiital moo tax ñu ci am lu kawe suñu njort ñuy ñaan rek ñu demee mu mel noonu mu kawe suñu njort képp koo xam te ni indi nga fi wàllu tawat ñu saafara ko kenn bañ a am jafe-jafe ci wàllu boo delloo jërë ngeen jëf. ñu gis nii li nga xam mooy wàllu stand bi ku ñëw da ngeen koy dalal lan mooy njëkk seen réaction bu njëkk ci ki ñëw bëgg a seetlu ko. waaw boo ñëwee war a xool sa wér-gu-yaram xam nga en général lu ci ëpp nit ñi ni ñuy ñëwee tension yi mooy monté yu mel noonu ndax tàng na ak tamit bu tawee xaw a kuus tuuti ak jaabante yi fitna yi ñu ci bari nag ñi ngi ci ñi ngi ci waa ñi ngi ci kër sëñ bi ñun daal ñëpp ñu ngi ci organisation bi ku ci nekk am nga ci loo jàpp yooyu nag day faral di indi ay coono boo ñëwee dana dalal nga toog tuuti ba xamante ni war nañoo mën a jël tension bi ci door a jël tension ndax tension bi boo ko jël da nga koy jël au repos nit ki daa war a dal ñu xool tension bi xool température bi xool tamit yow jàmbat gi ngay jàmbat nu ñu koy xoolee ban diagnostic lañ lay defal ba pare xool ban traitement lañ la war a jox mu nekk loo xamante ni équipe bi organisé woon de telle sorte que boo ñëwee à part daral bi tamit am na consultation am na jël tension am na jël température am na tamit xool yeneen constante yoo xam te ni dana permettre ñu mën a am diagnostic bi nag ci lañ lay xoolee ban traitement lañ la war a def en général nag lu ci bëri ay wàllu njàmbat ay coono wala yu mel noonu la ñu def wala ay njàmbat tension wala njàmbat loo xam ne day jóge ci wàllu biir bi ndax lekk yi tamit des fois nga lekk loo xam ne du la jig wala yu mel noonu wala mu nekk lu la xërñeen ñi wala yu mel noonu yooyu lañ faral di gën a gis mais en général dañuy fàggandiku genre garab yooyu lañ ci gën a fàggandiku bu ko defee nit ñi buñ ñëwee ñu xam ne coono yi ak ni ñu fi dajaloog yooyu yëpp tàngaay bi mën na tax ñuy jàmbat yenn yi mais buñ leen calmer rek après nag terewul tamit boo delloo nga dem ci kër docteur mu gën la xool ndax fii en général li ñu lay def dañ lay calmer rek nga mën a continuer gàmmu gi continuer sa liggéey bu fekkee da ngaa nekkoon ci wàññi wala yu mel noonu.
kon xam naa ay kàddu rek nga ñaaxaat comme ni nga ko waxee am na si ñoo xam ne xeetu lekk yi ginnaaw bu ñu liggéeyul sax li ñuy toogee lu ñëw ñu lekk dajale ko mooy indi yenn xel ñee ñi rawatina ñi nga xam ne ñoo amee tension wala ñu nekk ay diabétique ay kàddu nga sensibiliser ñooñu. waaw dañuy tàmbalee ci xamante ni looy dugal sa biir daa war a nekk lu sell ñu tàmbalee ci en général feebar yu bari mën nañ ne boo raxasee sa loxo ni mu waree ak saabu ndax dañ naan ndox mooy tooyal mais saabu mooy setal da ngay raxas sa loxo ak saabu nga yalandiku en général da nga gis bu ñu tegee raxasin bi dañuy teg raxasu rek ñëpp sëppandoo mais nag loolu du li gën da ngay teg raxasu paan ngay teg boo xam ne dara nekku ci nga teg satala teg saabu ci kaw bu ko defee nit ki daa am buy raxasu am ku koy defal ndox muy kii mu tool ndoxam mu tooyal loxo yi daal di def saabu raxasu ba war na ko ne fépp daj na mu door a yarandiku kon li ñuy njëkkee rek mooy ñu ñaax nañu ci wàllu raxasu ak saabu boo gisee sax am na ay affiches yuñ def fii xam ne mooy bërëb bi muy wane nan la ñuy raxasoo ak nu ñuy fexee ba sellal ñam yi ci wàllu eau de javel bu fekkee ne pot boo xamante ni lu ñuy naanee la ay ñett toq nga ci def mais bu fekkee ak siwo ay 20 litres yi mën nga ci def kubéeru eau de javel loolu tamit ñu koy ñaax nit ñi nekk ci waañ yi même waañ woo it am na ay affiches yu ñu ko def yoo xam ne dana wane nan la ñuy sellalee ñam yi ak nu ñuy raxasoo loolu mooy li njëkk leneen li mooy xam te ni loo yëg sa yaram loo xam ne bokk si rek jarul nga koy sooxaale boo ñëwee fii ñu xool si liñ ci mën bu fekkee ne malade boo xam ne daa war a jàll ci centre de santé tamit danañ ko jàllale moom tamit bu demee mu gën a saytu wàllu wér-gu-yaram li ñuy bañ daal mooy ni sooxaale kii ba mu ëpp la loxo. xam naa ay kàddu yu mujj rek nga tàggatoo ak mbokku internet yi ñoom lay jaajëfal. waaw di leen sant di leen gërëm Khombole Link ma ko waxee woon ci commencement bi rek luñ sumb yéen a nga ca biir te neen ko defee mu nekk lu mucc ayib di ñaan internet yi ñu gën a gëstuwaat pass bi muy Khombole Link di ko gën a bàyyi xel ndax lépp loo xam ne nii am na ci dëkk bi rek moom da koy wane ci anam wu jaar yoon di sant ñëpp di leen gërëm di wax ne ñu ngi fii ci gàmmu gi xam naa koo xam te ni am nga wàllu lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram rek boo ñu fekkee incha allah danañ la ko defal ni mu waree jërë ngeen jëf.